yëngu na ak yaakaar ju tas. Ndiolé Faye mii jigéen ju baax la waaye saytaane ëpp na ko doole de. jëkkër ja moodu la bàcc mi ci Cees mu ànd ak xaritu jëkkër ja nekkal ko ca kii bas li nga def ñaaw na tëddee sa jabaru xarit. yii Jee Astu Mbay ngi nii. Jee Astu Mbay nag xaritu benn bakkanu say la boo ko séenee muy xemet-xemeti di lewetal kanam ndekete yoo ka japaan moom ak say dañoo kompaloo di makkaro garde ñee bi ci bundu kër gi ñu koy wax Serigne Faye baax na daal tey ji yaakaar ju tas. waaye Serigne Faye mii kenn rawu ko kuy war mag mu ñàkk fayda bëgg jigéen. indaaleel ma biberon nag ndax feraguma. topp ca xale yu ndaw yi raasaatu yàqute banta di saay-saay jàppal paa bii di Serigne Faye waaye duutu ko defati jabar ji ak doom ju góor ja ñoo ko jàpp sotoo ko dóor ko ba muy bëgg a dee tey ji yaakaar ju tas. Amadou moom day bëggante ak Saynabu seen diggante bi neex lool ba ñëpp di ko soow yaayu Amadou ak yaayu say xaritu benn bakkan lañu waaye nee na sëy bi du am de lu tax loolu tey ji yaakaar ju tas. bàcc mi ci Cees moodu ba ñibbisi na guddeem gu njëkk mu war a tëdd ak soxnaam yée daa mel ni dañoo mujj xuloo nag guddeem nga mujjul saf neex tey ji yaakaar ju tas. yée tey la ñu takk sëy ba nag imam ñëw na bokk yi teew waaw bas moom lu muy daw ak xelam yu rëy waaw kay toj na kaas ya nag sëy ba nee na du mujj am. tey ji yaakaar ju tas jamono dal doy na waar li ñu doon nëbbu ci biir néegu sëy bi nee na fàng léegi daw si leen abonné ci seen bii di MTC communication lépp fii lay xewee.